kii moom day laaj mu ne ndax wér na ne ab néew day ñaanal ku koy ñaanal. waaw wér na ne de nit bu faatoo ba ñu suul ko ñiy dox ñi ko doon suul bu ñuy wëlbatiku di ñibbi seen dàll yi keppet keppet dana ko dégg. loolu yëpp sax na ci xadis sëriñ bi jàngal nañu ko ca Tazawudu Shubaan innahu la yasmahu xafxani alayhim idan sarafu loolu yonent islaam moo ko wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim ca maqat la Badar ba mu leen di wax ak ñoom di tudd ay tur ci waa Badar ay ñoom abu yéefar yooyu faatu woon am ci saaba yi ñu ne ko waaw ñii nga xam ne dañoo faatu ngay wax ak ñoom daa waxoon ne walladi nafsi bi yadihi ma anta bi asmaa lima aqulu minhum yow li may wax nii gënoo leen ko dégg ñoom ñi tëdd fii ni nga koy déggee nu mel noonu waa nu ko noonu lañu koy déggee daane waaye nag dañoo mënta tontu dañ ci dégg ne ko nit dana faat bu noppi nag di dégg te it yonent islaam moo digle woon ne bu ngeen rombee ay armeel na ngeen leen nuyu ñaanal leen te waxin wi waxinu kuy wax ak kuy dégg la na ngeen wax salaamun aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laaxiquun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna waxin woowu day wane ne kon ñi ñuy waxal ñu ngi dégg ndax xitaab la loolu borom xam lañ ci dégg ne kon ñoom dara ñuy dégg donte nag duñ wax ne waxtu wu ne ñu ngi dégg waaye léeg-léeg ni àdduna nit mën naa yori nopp di dégg waaye am lu déggul ñoom itam noonu waaye danañ dégg te sax na it ne xadis bi wax ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana romb ci bàmmeelu mbokkam mu nekk ab jullit nuyu ko lu dul ne waa ji dana ko xam dana fay nuyoo te nuyoo ci lislaam nag ñaan la kon soo rombee mu néew ne ko salaamun aleykum dana la wax wa aleykum salaam mën naa am doo ko dégg waaye nag xamal ne fay na la ndax yàlla dana delloo si roow ci moom mu fay la nuyoo boobu loolu bokk na ci li sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi saxal ko. ahsanallahu ilaykum. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn benn jublu pour Sëñ Tuubaa